26. Wow. Ma pare con la zelda più. Merci.
5 000
Chilone. When it is an answer, I love the doctor. Bom, I say, yo, you're a bom, I say. You're young, bom, I said, and I knew. Mana boleh jadi sel tu tuh tengah sama. Kamu tu tu teng. Kamu masak. Kamu ambil saya mereka leja. Lele kor kamu lele kor balak gaya. Kamu ambil. You mai lagu mas. Depan lah krim lebih sah. Depan lah sah. Best teng. Pensei, eu pensei. Bah, não. Ninguém duga. Pensei, ah, ninguém duga. Só para ninguém nem sabe, eu. Ah? Aí eu falei. Ninguém é na Borigodia, ah? Borigodia. Bah, ah, bah, não. Ele é corrido, nem morre. Bah, bah. São quando eu vou mudar, eu vou cortar, vou dar o anjo deu. Ninguém de cheba, cheba, deu o que não iam cortar. Mais puis dit tabac fi waxna super na ma jox ñaari ma nga sey ma la ñu la ndax sel bi dalay wéxal tal dañuy laaj wala ñu bëgg xam sel bi dalay wéxal comme tuba eh man duma viral luma wax deug la bo wédde li ma lay wax nga ñew xamna né influence bu ma jégué na ma mam jaay ñu liggé bu ma la mbéjé so gaming ngay bor ba fa né influence li ma leen wan wér bi Mami mau kasih sanggup. Mami mau sanggup, lemahnya. Hehehe, angkel lah. Baik macam apa tu soal? Makan tangkap tu soal. Makan tu kau yang kewal lah. Ah, makan tangkap tu soal. Vai matar o corpo de bicho. Já o meu irmão veio com o sangue, ele dá café. Moné que se esboa, Maricê, moio bu. Jai, meu Deus, moé. Maré, salué. É, olha, sou uma jaiê. Masangwe, jai kado dewi, wajar buat masyarakat mana? Halo, pak. Nanya kos anjak balani yang sama. Gracias.
Sama produit j'aime bien. Pour
andi agn bi ñu agn arrêté len waaj jaale ñi ñen arrêté wala neena mu lay faa demal ci da min dafa am seen bu ko ñeek da ko taxaw fe jéggi talé day ba seen ak jaal ci té nga ñoo ma do sel la yoy xaar ba bébé nga xorol yi mu ñew ma do sel ko ba tan dédé loolu ajeru filim da gi rek na la ko nga def xaar ñom sel de tous ki lé na koor miracle bi rek ki ñu koy waxé xana mo sa bu xam maam bi rek gambu 25 bi da ngay melni tuba sa bu xam maam ngay am di nga am diwu bal la ngay di nga am crème de visage di nga am savon ba pare di nga amale ki ñu koy waxate savon xam maam savon pour kanam 25000 la lay dikki da ngay wex tan bala jeex 10 jours maximum sama dér yi nga xam nan la wo def bu mu nga def man boy pandi la boy ay wa do la ma wol li cho ju da len ma ndox ya do ma wol fu ah man da fu yalla ma yalla musal ci yaw yett yoy la bo tege xaar bu xama len la nay wa man demay ay sama ñu bop te ber ko xaar la len lu ay waay ndox mi neex na de ay waay et sa bon ka ki mu non nga kay non nga wu non nga lek na ko ndey ya nga ci sa bon et ki kay ku ka kay kumba ya we buma la wo wat buma la wo wat sa nek amma tay nga so ci sa mo la taxam yalla mën na la ko defal 1 milliard li ngay sonni ci nit ñi pour lan ni ko ay xat yene arrêté len bala nit ñi di ñew nak arrêté len bala nit ñi ñewat ngeen ñew ñu ak liggey dafa am arrêté ci jëma ko bëgg andi sama ay may fay direct bi dégg naa mère bee toog Thial la mère moo toog man da ceebu jënd korogam bii moom da koo rëdd bu weex ma cee lekk suul bi saf ah suul bi saf waaye lebu rose du ngeen ci wax sama zel de douce sama lebu rose doo leen ci wax maaleykum salaam mère noo def amna bu déconseré yaangi jam ça va no def bin na la gis yaangi jam ça va moy bi ñu ci jam jama bu bu ci déconseré 77360 damay direct mais may la ñaaral bi dég 77 369 04 45 78 418 05 94 xaal leen di eggale añ bi ñëw defaraat ak leen dosage day am zelda du da am pili loolu à part la da ngay wax su doon la ino ino zelda bi ñaan lay jox 5000 bu dee xam maam bi di ñu ino zelda du xam nga ni mi ngi def rew xam nga ni rew mi wañu
Sandy,
Tengah nyoma, mama dua sen lah yo.
Sama zel de douce sama lèvre rose do len ci wax